أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu fas yéene fàttaliku lenn ci saxaabatul kiram muy ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci woote lislaam bi. ñuy suñu bàyyi ci diine di suñu maam ci diine. tey nag ñu doon ci fàttaliku koo xam ne moom la ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr. moo bokkoon ci saxaaba yi doonoon ab saxaabi bu ràññeeku boo xam ne muy dugg ci lislaam ndaw la woon waxambaane la woon. ñuy wax ne lislaam lu jiitu amutoon ay ambassadeur lu dul rek nekk mel ni Mus'ab dafa ñëw bokk wala mu doon sax ki njëkk ci ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ambassadeur lislaam yi. lam yakun lil islaami sufaraun illa an jaa Mus'ab fa kaana awwaluhum. kon loolu rek firnde la ci ne kenn la woon ci lislaam ci ay jamonoom. ndaw la woon loo xam ne waxambaane la woon bu amoon taar amoon melo lool fonkoon boppam lool nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax waxoon na ne amutoon ci màkka ku ko gënoon a ëpp ab taar wala ab jekk ci aw melo moom Mus'ab ibnu Umayr. yére yu naat yu taaw yu gën la daan sol daan xeeñoo xeeti gët yi ràññeeku ci jamono jooju bu waa màkk yépp xamee woon ko donte ndaw la woon ci ku setoon ko fonkoon boppam lool. waaye nag kenn la woon itam ci saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne jébbal woon nañu dugg di islaam yëkkati woon raayab islaam. bu bokkoon ci ñi nga xam ne itam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon na leen ca Yasriba ngir tasaare fa wooteeb islaam bi ak tasaare fa li nga xam ne moom mooy ak dimbal li nga xam ne moom mooy dëggu suñu borom bi tabaaraka wa taala. ay baayam ñu ràññeeku woon nañu ci waa Xuraysh ci kër yi fa gën a woomal. baayam mi ngi tuddoon Umayr ibnu Hashim ibnu Abdul Manaf. yaayam tuddoon Xunaas bintu Malik nekkoon soxna soo xam ne ku amoon alal la. Mus'ab màggoon ci teraangu yi ak ci xéwal yooyu. noonee ci la dund ba ni nga xamee ne suñ borom moo mot na ko dugal ko ci lislaam. amutoon soxla ci lenn. àdduna bi tam la ko fi ñoroon mooy ab taaram rek. waaye suñ borom ci dimbalam ak baaxam womat ko ba yóbbu ko ci daaru Arqam fa nga xam ne fa la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon nekk ci njëlbeenu lislaam doon fa yee saxaaba yi ak di suuxat ci seen xol yi li nga xam ne moom mooy leeru tawxiid ba ñu mën a jàpp suñu borom jàpp ay ndigalam wéetal ko jublu ko di ko jaamu di ko sàbbaan. bi nga xamee ne moom Mus'ab ibnu Umayr dugg na ci lislaam da ko doon nëbb bañoon mu siiw ndax boobu waajuram wu jigéen su ko yëgee dina doy waar lool ndax cofeel gum amoon ci moom ak bañ koo xam ne bañoon na ko lislaam weddi woon na ko lislaam. moom it mu dox ci sutura nekk ci lislaam di ko dund. lu doole dafa dem ba jamono ku ñuy wax Usmaan ibnu Talha daal topp ko. Usmaan ibnu Talha moo ko topp ba gis ko mu dugg daaru Arqam gis ko itam muy jëfandikoo ni nga xam ne moom la ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëfandikoo mooy di topp yàlla di ko jaamu. ci la dem xibaar ko yaayam.
Anas bint Malik ne ko nag sa doom ji de gis naa ko mu dem dugg fa Muhammad dugg foofa Muhammad nekk mu Daaru Arxam itam gis naa ko dara muy def ñoom it na nga xam ne noonu la ñu ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di def boobu nag ci la jafe-jafe yi tàmbale ci diggante Musab ibn Umayr ak yaayam coow li mujj bëri lool mu nekk ci xat-xat ak ay jafe-jafe ba yaayam mujj ko xañ ay xéwalam xañ ko ay terangam jamono nag bi nga xamee ne lor gi bëri na lool ci saxaabatu rasul ak ñi àndoon ak ñoom ñi àndoon ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba jafe-jafe yi commencé métti lool jëm si ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabal ko mbokk ñi nga xam ne demoon nañu Habasa nga xam ne def na fa ab diir ba ginnaaw gi ci la ñëwaat bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay dem Madinatul Munawwara mu dem ànd ak moom waaye diggante bi lu bari jaar na fi ci diggante yaayam woo gum koy woo ci génnaat ci lislaam ak sax ci di ko menacé di ko wax ne ko boo génnul lislaam bi damay rey sama bopp ak yu ni mel waaye mooy mu gën a téye ci dëgg gën a ngooy ci dëgg gën a jàpp ci dëgg moom it jéem la mu mën ci woo yaay ci lislaam waaye taxut gis nga mu fekk si ko ci woo boobu nga xam ne itam Musab ibn Umayr mi ko doon woo yaayam ci lislaam bi waaye lu jiitu gàddaay gi sax ba mu jógee Xabasa ginnaaw gi bokk na ci ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon na leen Madinatul Munawwara ngir ñu xamal nit ñi seen diine ak jàppale leen ci tasaare foofu nga xam ne mooy Madinatul Munawwara lislaam maa goon ci di siyaare ji ansaar yi ci seeni kër di leen jàngal alxuraan ñuy dugg ci lislaam benn ba ci àkk ñuy dugg ay mbooloo nga xam ne moom rek tuub loolu dugg loolu ci biir lislaam ñu bari ci ahlu Madinatu Munawwara te bokkoon na ci ñooñu nga xam ne duggoon nañ ci lislaam jaare ci moom mooy Saad ibnu Muaz Usayd ibnu Xudayr nga xam ne des na fa ab diir des na fa at ginnaaw gi la dellu si Makkatal Mukarrama waaye noonu ci la nekk ba li mu àndee ak Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay gi dem fa nga xam ne moom mooy Madinatul Munawwara ci beneen yoon muy jëmm ju ràññeeku koo xam ne ci ndaw la dugg ci lislaam waaye wane ci njàmbaar ak pas-pas ak itte ak pasteef ak dogu liggéeyal suñu borom bu wér nga xam ne dem na Xabasa waaye bi ñëwee itam ginnaaw gi dem na Madinatul Munawwara tasaare fa islaam ginnaaw bi ñëwee itam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay ànd na ak moom doonoon ko wane njàmbaar ci xare Badr waaye doon itam ku wane njàmbaar ci xare bi nga xam ne moom mooy xare Uhud wax nañu sax ne moom gàddu woon na raaye bu islaam raaye drapeau bi yoroo gàddu woon na ko muy ko ràññeeku nga xam ne dafa mujj doon ko shahid ci xare Uhud boobu ñu ñaan suñu borom dolli ko ay yërmande waaye ci faatoo bi tam ni ko alxuraan waxee rek minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan Musab ibnu Umayr ci ndawam la faatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rob ko moo ko mbokk mi nga xam ne di suñuy bàyyi di suñu maam ya faatoon ci xare boobu noonu ñoom ñëpp dañu tedd diñuy sell diñu yàlla gërëm maa ne bokk na ci shuhadaa Uhud
di ñaan suñu borom tabaraka wa taala defal ko ay ngërëm te tax ñu ci barkeem. bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jàngee ci dunduk Mus'ab ibnu Umayr mooy ndaw teewut a jublu yàlla, teewut a gëm yàlla, teewut a jaamu yàlla, teewut a sabbal yàlla, teewut a itam wane pas-pas ak itte ak ngëm bu dëgër ci suñu borom tabaraka wa taala. ndekk ndaw itam àdduna wuyu si la, teewut a dëdd àdduna, teewut a jublu yàlla, teewut a tànn itam suñu borom tabaraka wa taala. nga xam ne Mus'ab ndaw la woon, àdduna wuyu ko, bokkoon ci askan wu yëkkatiku, waaye yooyu yëpp lenn taxu teewu ko cee gëm yàlla, dara teewu ko cee feeñal itte, dara teewu ko cee jublu suñu borom ba doon sax ab ambassadeur boo xam ne dem na Xabasa, waaye itam dem na Madina tasaare fa lislaam bi mu yaatu lool. ba ni nga xam ne dellu si waat na ba ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay mu ànd ak moom, ba itam ni mu feeñalee njàmbaar ci xare Badr, waaye itam ni mu feeñalee njàmbaar ci xare Uhud, ba yoroon raaya ji, bokkoon ci ñu yoroon raaya ji nga xam ne àggoon nañ ci caw ko jaasi ci benn loxo bi ba mu téye woon raaya ba, mu alawtikoo ko beneen loxo bi ñu caw ko ci itam. waaw nga xam ne ba muy faatu mi ngi wax wa maa muhammadun illa rasul xad xalat min qablihi rusul. nga ne ba ruugat ba muy faatu ma ngay gën a si seede, gën a yeesal pas-pasam ci yàlla ak gëm gu mu gëm ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni na mu yónni woon ay yónent du ko jiitu. waaw loolu rek dañ ciy jàngee pas-pas ak itte ak ngëm-ngëm, waaw ak dogu ci ngëm ak liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala. muy koo xam ne ndaw la waaye liggéey na ci islaam liggéey bu rëy a rëy. ba muy faat itam wax nañ ne amul ñeent fukki at, waaye teewut mu liggéeyal yàlla liggéey bu mat sëkk. waaw Badar itam, xare Badar mu feeñal fa njàmbaar dëgg-dëgg njàmbaar, doon ñi nga xam ne ràññeeku nañu bu baax a baax ci Badr, waaye ràññeeku nañ ci Uhud, doonoon jàmbaar yoo xam ne àggoon na ci yore raayab islaam. waaw loolu nag ñu war cee jàngee bu baax a baax a baax, xam ne yàlla mi ngi fi te du fi jug, te képp ku ko jublu tànn ko ànd ak moom mën ngaa am cër yu kawe ci moom. lépp rek mi ngi aju ci sa pas-pas ak sa dogu ak sa itte ak sa farlu. xam ne àdduna moom bërëb la boo xam ne saxut, doomu aadama dafiy jaar ab diir lay jaar ci àdduna dem, te la fi gën ci jaar woo mooy gëm fi yàlla, la fi gën itam mooy toog fi yàlla, la fi gën itam moom mooy liggéeyal yàlla. te ñoom saxaabatul kiram wërsëg boobu yàlla may na leen ñu dund ak muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gëm lislaam, gëm risaala bi yàlla wàcce woon ci moom, bi ko yàlla yónni woon ñu téye ko bu dëgër itam, waaye yamu ci woon, waaye ñu woon dogu tànn yàlla ci lépp, liggéeyal sunu borom ci lislaam bi ba nga xam ne seen ginnaaw doonatuñu ñu kenn mën a fàtte. te itam lépp lu waaye jëf ci lu baax rek ñoom ñu am ci seen cëru bopp, ndax ñoom ñoo ñuy feeñal njàmbaar ca njëlbeen ga. wóotoo nag seen njàmbaar googu ñu feeñal, lislaam doon na fay du agsi ci ñun. nga xam ne sabab bi fi tey lislaam suñ boom ci ñoom la ko jaarale. loolu lépp day wane itti rek ak pas-pas ak paste fi mu mën a yóbbu jaam bi ci ay cër ak i ngërëm ci suñ borom subhanahu wa taala. waaw Mus'ab ibnu Umayr bi muy faatu amul ñeent fukki at, waaye liggéeyal na suñ borom liggéey bu rëy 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 ci kaw suuf. ndaw la woon itam boo xam ne askan wu naat la bokkoon, boo xam ne nangu lu ñu woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye suñ borom leeral xolam ba mu teel a nangu wommatu bu wér, ba noppi sax liggéeyal ci suñ borom ci lislaam bi ba ñu bare bari rek gëm yàlla foofee ca Madinatu Munawwara. ba ni nga xam ne loolu bokk na ci sabab bi nga xam ne tey moo taal diine ji foofee ca Madinatu Munawwara, ba ñu bare bari sax ci waa Madinatu mujj dugg ci lislaam. ba ni nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na dem ca Madinatu Munawwara. di ñaan suñu borom dolli ko leer moom Mus'ab ibnu Umayr, dolli ko mbooleem saxaabatul kiram ñi xare woon Badr, ñi xare woon Uhud, ak mbooleem ñi nga xam ne ñëpp rek feeñal nañu njàmbaar ba lislaam agsi ci ñun ba ñu jot ci. di ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala ndono loolu suñu borom teg suñu loxo itam muy diine, yal nañ ko téye ci anam gu rafet
feeñal ci pas-pas itam feeñal ci itte feeñal ci njàmbaar am sutura ak tawfeex ak barke boo xam ne itam dañ koy caalaloo ci barkeb suñu baay ak suñu maam yu baax yooyu ñu itam jeexital fi ci lislaam bi jeexital yu am doole yu am solo te lépp rek suñu borom nangu ñu ko te gërëmal ñu ko te loolee la ci njëkk moom mooy tawxiid nit ki moom boo amul leeru tawxiid doo mën a taxawal dara balaa ngay mën a liggéey suñu borom da ngay njëkk a doon koo xam ne ku ko wéetal nga waaye itam ku jàpp ay ndigalam nga bu wér a wér ndax wéetal gi nga wéetal suñu borom ak téye gi nga koy téye mooy tax leerug suñu borom mën a dotti ko ci sa xol mën cee sotti ko bu wér a wér a wér yàlla nañ suñu borom gën a taxaw te gën ñoo sàmm te gën ñoo taxaw te gën ñoo dëgëral te gën ñoo kàttanal te mottali mboolem suñu yéene ci barkeb Cheikhuna Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريع